sëñ bi nga baal ma kii ay laaj tuuti incha allah danga waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii te waruñu ko gàllankoor daal waaw sëñ bi man xisa bi ci Lataa'iful Minani boobu laa ko fekk muy xaw a sama bopp tuuti daal muy xisa Abul Hajjaaj al-Maghawi boobu Cheikh Abdul Wahab Sharani mu ne dafa amoon moom Abul Hajjaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si nee na daal ne ko bu gëleem taxawee ci sa kanam rek na nga war te na nga sol yére yu diis yu tal ndax foofu dafa sedd te na nga takk say bët tamit rek néew ma la tekk ko bul ko dindi nee na naka la gëleem googu ñëw mu war ba noppi daal di kii ay bëtam nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji ba mu nee ko tekk rek la tekk waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal muy gis biddiw yi di lang loolu tiital ko mel ne day xotti xolam bi fi mu jaaxle noonu fi mu ne laa ilaha illallah rek nee na tasanteeg malaayika comme noonu alxuraan wax comme njëstamel an julloo shihaban rasadan jooju nee na mu seen mel ne malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jindi ji nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom di xalambaay ba daanu ci menn montagne nee di laajte fa mu dëkk mu sori lool muy su muy yëreen di jaay ba nam agsiwaate fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko léegi nag li ma jaaxal dëgg mooy foofu ndax am conférence boo defoon ci stadium fële kaw la day misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alxuraan waxee fu man yurid la an yahdiya yashrah sadro lil islam yurid an yudlo yajal sadro dayiqan xarajan jooju ba nga misaaloon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi xam ne du mën a noyyi li ma jaaxal nag mooy jamono yooyu te appareil yi amutoon loolu dafa nekk xusuusiya Cheikh Abul Hajjaaj al-Maghawi bi ànd gi ma ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk waaye naka la demee ci jaww ji foofee ba di fa noyyi ba dellusiwaat mën a nokki foofee daal ba dellusiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu ko bakkanam rotu ca diggante la bu ma xaw a jaaxal lool daal. gis nga cosaanal xisa boobu espèce de gént la ci gént la bawoo xam nga ne jinne dafa ragal sedd jinne moom ñemewul sedd bu sedd bi mettee wala ngelaw jinne yi dañuy goylu di làqatu àgg na foofu gis nga ñoom dara day xew jaaxal leen ñu jekk ba mu am nangami at ba ñu àgg te àgg waaye ba ñu misaal leen ko leen ko gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu benn wàlliir fi mu summi koo bay laal lekk ci teg loxoom ci ndox mi rek di tànk mu daal di gis fi saa si tam mu kat jëmmam mi ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore ba am fa soxna ba am fa ay doom ba am fa ñaar fukki at ak nangam
daal di mel ne dafa ximmili ko waat gis ne dafa doon sangu mu sangu ba àggale waaye wóor na ko ne loolu dëgg la mu dem ci kër ga fekk ñooñu ñëw di ko seet si doom yi gis nga dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono mu dem nag ba weesu ko dem nag biñ koy won nag bi gis boobu ba fàtte nu ñu ko tuddee te am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñ ko yëg waaye day nekk lu réel nii ci Abdoulaye Charani moom ci bopp ni mu daan wax ne daana wër adduna di wax fi mu daan jaar yëpp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu moo koy gisee la koy gisee te fi mu toog la toog gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jógu fi waaye ni nga xamee ne kooku jëmmam jógu fi waaye fa mu tukki woon dégg nga ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk xam nga ki nga xam ne dafa daanu fa mu daanoo maa ngi jëkk a tàmbale ci li maanaam atmosphère bi ñuy noyyi xam nga bu fekkoon ne jëmm rek di mel ne jëmmam ji mënu la yéeg ba àgg foofa li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement ndax roo rek fa nekk roo rek la rooga la du jëm jë ñu won ko nag maanaam mbiri pexe jinne moom lañ ko ci xamoon nu ñu ko tuddee maanaam espèce de voyance la daal awliya yi def leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mais nag boo déggee ñu naan am na wàll yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar Màkka wala takkusaan toujours Màkka lañ koy jullee duñu leen ñàkk a gis ñu ngi leen di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moo defee mi'raaj bi ak isra bi Sayyidatuna Aïcha booba nekk gu moom ndax booba xale la te booba ña nga Màkka ñëw sax Madina waaye dafa ne yonent bi sax na ak Ummu Haani wax na ko ne mosuñu koo ñàkk a gis benn yoon waaye teewul xam nga ci tegtal yi mu leen di jox dañuy laaj ndax ñoom mbirum asamaan yi moom làqoon nañ ko dañ naan kay baytul muqaddas na mu fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu mu wan leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab ñu muur seen ndox mu muri ko naan ndox mu ba mu jeex dégg nga bu ko si seetlu ko bu baax li may wax xam nga li ma wax dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn mosuñu koo ñàkk a gis te mu naan ndox foofa naan ndox yaa ngi dégg nga loolu sàngaat ko dégg nga ñi nga xam ne daf leen a romb seen gëléem réer fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital jëgg jooju ba gëléem nga daw réer moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk te ñu ne jëmmam mosuñu koo ñàkk a gis ba suba ca ba mu ca suba sa ba mu ñëwee bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak dému fa ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel ñu indi jàkka ji teg ko ci kanamam nit ñi gisuñu ko muy wax di wax ni jàkka ji mel boo ci dara ñi fa daan dem ñëpp a ngi toog ñu ne wax dëgg xam naa ni ñu ko misaal di moom noonu la moom li mu wax moom noonu la mu dolli leen ay firnde ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daañu jógee waxtu sàngam bërëb sàngam bu ñëwee bu leen laajee ndox ma ñu muuga ba ñu yewwoo fekk rek ñu naan ko man mi maa ko naan jëkk ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon dama tegtal leen ko bis sàngam daal ñu ñëw bu jant bi fenkee ba dox mag nangam te bu ñu ñëwee foofu bu ñu ñëw gëléem goo xam ne gëléem nga jiitu gëléem gu doomu taal lay doon dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq ba waxtu woowu mu waxee jotee ñu daal di gaaw daw taxaw fa kii ba di xaar ñu daal di gis na mu ko waxee woon jëgg ja ni ñëwee gëléem nga la mu sëf na mu ko waxee woon ñu laaj leen ñu nettali ko ni gëléem bi seen gëléem ni mu dagg réer ak ni leen ko nettalee te mu ngi fii mbir yooyu noonu la demee xam nga démb rek ci conférence maa ngi koy wax nu mbir mi demee woon tubaab bi ñu wax kawsara gannaaw siraat la wala lu jiitu siraat te ma bi leen wax ne suñu borom mën na laa wax dara fu mu nekkul kon waxtu bi jot na ki nee na mu ngi laaj Waysul Xaraniyu dafa dégg nga wax sa benn waxtaan ne daje naa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ benn maanaam fekkante nañ jamono daal waaw maanaam fekkante nañ waaye yaayam moo taxoon ñëwul nee na muy laaj nag bu ma àndee Xadir si naa Xadir ñoom ñaar bi ñu àndee ndax Waysul naan na ci ndoxum maawul xayaati wala noonu ci muy laaj bu fekkee naan na ci naka la def ak Xaadim Rasul
bu fekkee naan na ci ndox ndox moom maawul ayaati bu fekkee naan na ci nu mu def ak ku tedd ki maanaam loolu benn Waysul Qarni fekkul Seydina Xadir ci àdduna Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajaloon te Moussa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne junneet Waysul Qarni kon ci zahir àndul woon ak Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajaloon moom lañ seloon Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati kéemaan la bu suñu borom indi woon nëbbaat ko jëlee ko fi keneen beneen bindeef ni ci Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ci naan du keneen Waysul Qarni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkaloon jamono moom itam lu bari lañ ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam inni wal nafsi rahmaani min jaali min yaman ila axiri